fi ne juróom-ñaari doom yi rek boo ko amee juróom-ñaari doom poftan nga ut ko guddi boo ko utee guddi nag nga bàyyi ba bët set nga fanaanal ko ba bët set boo xëyee nga teg juróom-ñaari doom yi nga teg sa tànk dox ci juróom-ñaari jéego benn bu ne nga taxaw ci mu toj loolu boo ko defee dafay tojtal xeetu def yu bon yoo xam ne dafa nekk ci doomu aadama bi ba ci jigéen ñi ñu dëj sax mag ñi daana leen ko tegtal mais bii moom defe naa ne ñi ko def gis ci ay résultats danañ ko bind ci commentaire yi baax na lool xale mën na ko def mag mën na ko def voilà kenn dootu leen ko présenté ti mooy juróom-ñaari 7 feuilles paftal yi nga xam ne dañ koy togg bu ko toggee ba noppi nga tibb sa loxo ba mu fees ak xorom nga def ci sa loxo droite nga dem bàyyi ba sa yaram ñeme ko ci tàngaay bi nga sangoo ko benn yoon lii nag ñëpp mën nañ ko def jigéen mën na ko def góor mën na ko def lii nag dafay dindi ay gàllankoor na bu ma ko waxee lépp loo xam ne dafa nekk ci yaram te bokku ci moo tax ñuy wax poftan nag doo garab goo xam ne garab gu bëri ay miracle la garab gu bëri miracle la ndax moom mooy garab yi nga xamante ne boo ko daggoon léegi boo toogaatee ay fan boo fa ñëwee boo moytu di ko fekkaat mu amaat ay xob ba loo ca daggoon boo ñëwee dafay fekkaat lu ëpp loola moo tax mag ñi daan ko jëfandikoo daan ci faj ay jàngoro yu bëree bëri lu mel ne ay hépatite B lu mel ne ay pays ak di ko jëfandikoo tam lu jëm ci wàllu déblocage ak tojtal liggéey ak xeetu njabar yeeg bët yu bon ak xeetu umute surtout loolu nit ku umu garab gu ci baax la fii rek lay def ni rek gis nga xorom ngay def ni rek nga yëngal ko boo yëngalee ñu bàyyi ba mu pare jaxasoo na nga daal di koy bàyyi nii nga teg ko noonu ba sa yaram ñëw ko nga daal dem daal di koy sangoo benn yoon mën nañ ko sangoo ci toilette bu la neexee poftan na boo koy waxal bismillah rek bu la neexee am nañuy wax naam lay nag loolu ci mbiru jamono ceddo yi moom la ñu jëndee garab naam lay naam ñas waaye nag dama wax ne bismillah moom lu ko gën a màgg amut bu la neexee nga wax la de waaye man bismillah laa tàmm di ko wax garabu poftan daal di leen ko jëfandikoo garab bu baax boo koy sangoo tamit boo mënee bañ a nga moytu di ko muy laal sa côté bët yi lu jëm ci sa côté wàllu bët moo gën parce que garab bu xaw a bëri tooke la moo tax boo mënee bañ a jege say bët moo gën ci yow kon nag nit ñi dee leen jëfandikoo garab yi yàlla suñu borom lu mel ne poftan lu mel ne laurier lu mel ne xiltit am na garab bu ñuy wax xiltit bokk na ci garab yi nga xam ne jinne yi dañ koo bañ dañ ko ragal dafay toj njabar am na sidéem tamit encore même tamit dafay tojtal njabar ak garab gi ñuy wax alxistul hindi kasaalika yooyu yëpp macha allah ay garab yu baax la kon nag dee leen ko jëfandikoo ndax suñu borom ku bëri yërmande la ci doomu aadama yi bépp tawat bu mu sàkk rek sàkk na la koy saafara moo tax garab yi sax yëpp yàlla borom suñu borom saxalu ko ci hasard mais daf koo saxal ci ngir bu ñu amee tawati àddina ñu dem ca faju ca ndax yàlla amul jotug saxal lu amul njëriñ kon nag garab gaa ngi noonu juróom-ñaari xob yi ngay jël togg ko nii defe naa ne expliqué nañ ko ba tàyyi sax mais xëy na ku ko musta def léeg-léeg ne nit dana bëgg a def dara bëgg a jóg pour def ko mais fekk li ko jàpp mënu koo bàyyi ba mu jóg defi ko mooy doon problème bi wax léeg-léeg nga jóg bëgg a dem defee garab bi pour jëfandikoo ko mais yow sa bopp cata la téye wala gàllankoor bi la téye moo la bëggut a bàyyi moo tax pour nga dem jóge wuti ko doo ko mën boo naroon jóg wuti ko sax mën ngaa nelaw farfàtte ko kon nag bu leen ko sàgganee te bu leen ko yeexee asalaamaaleykum wa rahmatullah